doog a jàll gis ngeen kii ma affiché nii yéen ñëpp gis ngeen kii ma affiché kii moom mooy Aziz Samb. Aziz démb dama seetaan live fu Kaliphone Sall ak Omzo Sow ñuy wax ci kaw Aziz li ko jabar ji def xam nga man xawma Aziz du ma dégganteeg moom mais man ba ma gisee photo bi laa ne Aziz mii nit ku baax la parce que kii fekk na ma Paris fekk ma France teraanga la xam doomu aadama yi ak di bégloo doomu aadama yi ak di leen kontaanloo bu amee alalam bokk koog moom mais gars yi fan lan jëm ak jigéen gars yi fan lan jëm ak jigéen ñi fan yow takk sa jabar ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad financé ci moom xaalis bu bëri jëndal ko oto buy jar 75 millions defal ko lu nekk mais sa jabar di la moy ak plusieurs góor nga dem ba bett ko téye message yi gars yi lii ñaaw na chaque jour damay ñëw ci jigéen ñu naan ma Adama bàyyil jigéen ñi mais am na jigéen ñoo xam ne ni yàq nañ deru jigéen ñi Aziz méritowul lii Aziz mii nit ku baax la barki Serigne Babacar si doomu aadama gënul Aziz nit ku baax nit ku mën social nit ku mën a dimbali doomu aadama moo nekk nii ku yaru teey dal kii xamu leen ko sax kii li ko xale bu jigéen bi def metti na trop te kenn du ko def nit ku baax a ngi nii dafa am lu may seen nag xam nga lan laay seet ci xale bu jigéen bi parce que dafa am Aziz ak dafa am ay doom ak Aziz boo ko attaqué wala nga wax ko lu ñaaw ay doomam mën nañ màgg ëllëg gis li ne yekk seen yaay ci internet bi loolu nag laa ci sóor doom yi kese man moom lay xalaat mais cas bi seetaan naa ko ci Kaliphone gis naa Omzo di ci wax xaw ma ne woon Aziz la Aziz nit ku baax la mais yow xale bu jigéen bi yaay jàmm yow yaa gore di kii nit ku baax la méritowul lii maa ngi seede ci kanamu Sénégalais yi ne nit ku baax moo nekk nii muy Aziz Samb nit ku xam àdduna ku xam valeuru jigéen du toroxal jigéen du gàcceel jigéen day teral jigéen nit ku baax nit ku yiw nit ku bëgg waaye yow ku gëm yàlla moo nekk nii man ba ma ko gisee damaa tiit damaa gis ñu collé photo Aziz rek xam nga man Aziz du ma dégganteeg moom xaw ma ko benn laa ko mas a gis damaa gis ñu def photo Aziz ma xool kii ma ne waa kii mooy Aziz Samb kii fekk na ma ànd ak Matar Diop suba teel jël xaalisam bu bëri di ko maye ci musiciens yi fa laa ko xamee kii nit ku baax kii du siggi sa xool nit du siggi sa xool nit barke alxuraanu karim mais am na jigéen ñu bon gars yi am na jigéen ñu bon am na jigéen ñu bon am na jigéen ñu bon waaye jigéen ñoo xam ne ñooy yàqal ñu baax ñi soxna maam jaara nga tudd xaw mënoo tudd barke alxuraanul karim mi bu ma rusul woon sa njaboot gi nga am ak Aziz nga xam ne dañuy màgg ëllëg te bu nu màggee bëgguma ñu yekk seen yaay lu bon ñu di ci teg seen bët ndax danga ko am ak ku baax am koog wàllu yu am koog nit ku nit ñi sopp te mu baax loolu muy Aziz Samb barke alxuraanul karim kon dama lay lekk tey dama lay rey ci live bi sama xol bi dafa tooy quoi billahi Aziz nit ku baax méritowul lii waaw war na yàlla xale yi rek laa ciy seet sénégalais yi doom yi dong laa ciy seet kese xale yi kese mais kii lu ñaaw la def lu bon loo xam ne kenn du ko def doomu aadama moom la def nit ku bon mooy soxna si loolu laa leen doon wax di leen ko leeral rek Aziz Samb moom nit ku baax la ku mën a teral jigéen la ku xam àdduna la nit ku baax nit ku gore nit ku yiw nit ku baax a ngi nii méritowul dara lu ñaaw loo xam ne def nañ ko waaw yal na yàlla def jàmm may ko jàmm may ko gudd fan defal ko tawféex au suivant gars yi waaw fi may ñëwaat nii mooy diggante ki nga xamante si nii moom mooy Awa Balde bala maa ñëw ci Sonko nee naa leen Sonko laay tëjee parce que li may wax ci moom la Jomay laay tëjee waaw Jomay laay tëjee incha allahu rabbi Awa Balde ci cadre Awa Balde fa lay ñëwaat Awa Balde dama ko seetaan ci benn vidéo muy wax ci Iliman Lam naan Iliman Lam danga maa bett Iliman Lam nangam Iliman Lam nangam Awa Balde ma di la yëgal ne yow Awa
Iliman Lam nit ku baax la non man nit ñu mel ne Iliman Lam ndeysaan dama leen di yërëm billahi Iliman Lam gars yi ni mu baaxee day dimbali nit ñi te yàlla tax di def te yàlla tax di dimbali ñu bëri di jël alalam di ko jox doomu aadama yu bëri mais du am lu ko neex lu bon nag lañ koy fay. Iliman ni mu sonnee ci Sénégal yi su association football bi da cee sonn homme politique yi da cee sonn ñiy defar réew mi da cee sonn Iliman ci boppam moo sonn te fu nekk la xaalisam di dugg te kenn amalu ko intérêt amul xoolal amul fu muy dugal xaalisam am ci intérêt day dimbali ay nit di jàppale ay nit du ci jëlee lu ko neex day jàppale ay nit di dimbali doomu aadama te du ci jëlee lu ko neex ñi mu mës a dimbali ñëpp gàcce la ci jëlee ak lu bon awa Iliman Lam nit ku baax la Iliman Lam doomu aadama gënu ko fii jàppale na ma Samba jàppale na ma Demba dimbali na ñu bëri ci àdduna bi moom Iliman Lam il est temps ngeen xam kan mooy Iliman Lam waxam bëriwul parce que bu defalee nit doo ko xam parce que waxam moo bëriwul du wax Iliman Lam du détail Iliman Lam du détail déggul ci yenn yi comprendre ngeen Iliman Lam moo nekk nit ku baax nit ku gore nit ku mën a dimbali doomu aadama delloo si sa xel te yàlla nga bàyyi sa jaaxaan yi ak sa font yi delloo si sa xel sa yàlla nga bàyyi sa jaaxaan yi bàyyi sa font yi Awa Baldé nekkal nit nga dem liggéey loolu laa la gën a gisee Iliman Lam daal nit ku baax la nit ku nit ñi bëgg la nit ki nit ñu sopp nga te tuuti nga nag pour wax ci moom lu ñaaw waaw kay léegi nag au suivant léegi nag gars yi fi may ñëwaat bala maa ñëw ci Diomaye mooy diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed non tafi maa ngi ciy ñëw diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed Cheikh Ahmed Cissé nee nan dafa tëdd ak boy bi da koo violé Mouhamed kële ne moo violé boy bi mais man waxoon naa leen ko ci live démb bi nee naa leen Cheikh Ahmed Cissé xel mee ko wër Cheikh Ahmed danoo invité ki nga xamante si nii moom mooy nu ñu koy waxatee di xale bu jigéen bi pour suruxal ki nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall maanaam Cheikh Ahmed dafa bëggoon a wax loo xale bu jigéen bi nga xam ne ni xale bu jigéen bi boo xëyee ne Cheikh Ahmed moo ko def Cheikh Ahmed mën a nangu avouer ci kanamu nit ñi bu ko defee ni mu def bëgg ki nga xam ne moom mooy Mouhamed mu doxalee noonu waaye Kali da du naan te ab dof la chaque jour ñu nax ko parce que jàngul dafa ëppal chaque jour ñu teg ko xel man lii laa wax ci sama live gis ngeen Cheikh Ahmed Cissé dafa muus xel mi dafa wér mais tamit Cheikh Ahmed Kali moom yoonam ne wu ci Kali moom boo bëggee dégg-dëgg lu tas sa sëy rek lay wër lu tas sa sëy dong lay wër léegi yow comme que xam nga loolu man Cheikh Ahmed laa mënut a comprendre lu muy def live fu Kali yow koo xam ne bëggul sa jàmm yow koo xam ne nga tas rek la bëgg même bu fekkee ne sax affaire bi ay fola moom nga tas rek la bëgg Cheikh Ahmed Cissé li ko gën a intéressé ci àddunaam Kaliphone Sall mooy nga tas ak sa jabar ji nga tas ak sa jabar ji looy def ci ay live fam doo ko bàyyi looy def ci ay live fam doo noppalu mais man moom sama yónnee wu ci quoi damay joxe samay analyse def samay xalaat mais je m'en bats les couilles sama yónnee ku si waaw je m'en bats les couilles léegi su ma jógee ci Mouhamed jóge ci Cheikh Ahmed Cissé damay ñëw ci Tafi après ñëw ci Diomaye laay tëje moo tax waaw Diomaye laay tëje moo tax Aziz ñëwoon naa ci Aziz Diomaye laay tëje waaw waaw kay Tafi ngi nii Tafi xam nga lan laa bëgg tey duma la attaqué de tey damaa bëgg bu fekkee dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi nga ne yow dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi maa ngi lay jéggalu di la baalu ndax man jooyi laa bëgg mu arrêté Tafi Adamo nee na mi ngi lay tuubal di la jéggalu pour nga bañ a jooyati rek nga bañ a jooyati dong maa ngi lay tuubal di la jéggalu baal ma àq maa la tooñ baal ma àq xanaa loolu yomb na sénégalais yi maa la tooñ man nee nga maa la tooñ dem nga ci plateau yi fu ne nga dem fa non boy Adama danga ma tooñ mais Adama danga ma tooñ baal ma àq baal ma àq non baal ma àq Tafi baal ma àq pardon moi
maa la tooñ pardon moi jéggal ma baal ma àq xanaa lii leer na gars yi man damaa sonn man ci jooy yi damaa sonn baal ma àq Dakar Musique maa ngi lay nuyu di ziyaare sama waa ji baal ma àq Tafi maa la tooñ maa ngi jéggalu man Adama maa la tooñ maa ngi tuub di jéggalu du ma la tooñeti maa ngi jéggalu Tafi sinon jooy yi du arrêté de gars yi lii boo ko baalul jooy fu mu dem jooy gars yi sonn ci jooy ni la yàlla mayee rangooñ de xam naa yaa ma gën man nit day dee sax ma tim ko du ma jooy man di rawande yàlla may na la nag ay rangooñ moom li ngi ci am man nit day dee ma tim ko nii pour ma jooy problème la ah maa ngi jéggalu Tafi maa ngi jéggalu maa la tooñ baal ma àq Tafi baal ma àq léegi nag moom boo jooyatee yaa ko tey Adama la tooñ toog nga ci plateau ngeen Adama tooñ yow Adama dama tooñ baal ma jéggal ma je suis désolé Tafi je suis désolé jéggal ma baal ma àq dootuma la tooñati tooñ kay dootuma la tooñati maa ngi jéggalu maa ngi baalu Tafi maa ngi baalu di tuub di jéggalu waaw yaay ji de nee na ba mu gisee Ablaye Ndiaye bi léegi def ne yii ndekk yi Tafi yor na lii sa yaay mi tamit maa ngi duggaat na foo xam ne wurum faa dugg de maa ngi jéggalu Tafi maa ngi jéggalu di baalu maa ngi jéggalu di baalu àq di tuub waaw maa ngi jéggalu di baalu àq di tuub dégg nga waaw léegi nag au suivant léegi nag damay ñëw ci Diomaye ak Ousmane Sonko parce que nag fi mu toll nii live bi wax naa leen Diomaye la woon ak Ousmane Sonko bu leen fàtte nag MB bu leen fàtte gars yi live bi ma war a def ak KMD suba la suba incha allahu rabbi 23h heure Sénégal 1h du matin Europe damay live ak KMD le meilleur maye paasu màggal rek lay joxe xaalis bu bëri lay retiré dinaa def vidéo suba maye ko ci li nga xam ne moom mooy live bi KMD le niveau suba day maye paasu màggal ñëpp ñi nga xam ne war nañoo màggal yi am ay situation am ay difficulté pour dem ak dikk KMD mooy maye paasu màggal yi suba incha allahu rabbi demee lay doon 23h heure Sénégal 1h du matin Europe ba leer na waaw léegi nag dañuy ñëw si ma siicu ruucu muucu nuucu duuju non bala maa ñëw ci Diomaye damay ñëw ci riifu laay ñëw riifu Diomaye laay tëjee riifu rappeur yu ñaf seen nday yi retraité rappeur yu bon yi nga xam ne nii ram nan ba retraité taxaw naan dañuy faral Diomaye tey taxaw biir Kaolack naan waaw jeunesse su Kaolack bi ndayam waaw ñu ngi nii topp Ousmane Sonko man ne jeunesse bi yeewul yow katal sa nday jeunesse bi Ousmane Sonko lañ bëgg riifu demal rabi yow rab mosoo cee tekk parce que xamoo gat mosoo tekk ci rab ndax sa rab ndayam xamoo ko parole yi bu nit ñi di wax muy jaar ci gémmiñ gi yow sa parole yi sa tuun gi lay jaar dara xamoo ko toog naan da ngay jéem a attaqué Ousmane Sonko di xas jeunesse su Kaolack bi waa Kaolack kenn mënu leen a jënd riifu Kaolack Ousmane Sonko la Diomaye def na la tout dugal fa xaalis bu bëri pour jënd waa Kaolack des ak seen ngor des ak seen dignité des ak seen valeur ne ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg président Ousmane Sonko la ñuy topp waaw ñoom ku dul Sonko gëmuñu la nga taxaw naan jeunesse su Kaolack bi kattal sa nday riifoo fii Sonko fi ne da ngeen dee de Sonko la réew mi boobu waa Kaolack gi yëpp dama leen di sant di leen gërëm mention spéciale ci waa Kaolack barke alxuraan karim yéenay gor yéenay ay jàmbaar yéenay ay bañkat yéen a bëgg Ousmane Sonko yéen a gëm président Sonko Kaolack waaye Kaolack waay ku dëkk Kaolack defal ma ay kër yu ruus gars yi kër yi laa bëgg muy ruus ci waa Kaolack ma xam ne Kaolack li ñu def kontaan ngeen ci Diomaye daa jël xaalis bu bëri dugal ko biir Kaolack
dama ne Diomaye daa yor xaalis bu dul jeex sàccee ko ci gouvernement bi dugal ko biir Kaolack pour ñu jàppale ko Kaolack ne ko déedéet ñun duñu jaay sunu ngor déedéet président Ousmane Sonko la ñu bëgg te moom la ñu topp ñun gëmuñu ku dul Sonko Kaolack gii Kaolack Ousmane Sonko la ñëpp di jëfandu Sonko fi ne riifu ñafal sanda yi fële Sonko fi ne askan bi Sonko la ñu bëgg nit ñi Sonko la ñu bëgg réew mi Sonko la ñu bëgg demal nga rabi bu dee da ngay lekk social nga dem fële gaa yi ngor lan àndee ak dignité ñafal sanda yi fële nga naan coalition kiiraay ak kiiraay xamu ban façon coalition la ñafal sanda yi ma ñëw sa kilifa gii bëtam yi di mel ne bëti looy Diomaye Diomaye ndeysaan yow moom dama laa yërëm sax barki alxuraani karim dama lay xool dama lay yërëm ndeysaan xam nga rek dof bu séeréer boo xam ne nii xaalis da koo dab wérul day dof wéroo quoi séeréer bu xaalis dab maa ngi la gis nga def discours taxaw naan doomu njaga ñaaw dañ ko war a sant parce que doomu njaga ñaaw yoru woon dara ba tey mu doon li mu doon merci beaucoup jura yàlla def ko li mu doon doomu njaga ñaaw xayal ko mu ñàngee ko ba mu jàngee école tey li xam-xam boobu mu yor population bi ànd ak moom ba tey mu def ko président Diomaye yaa mën a duul Diomaye yaa mën a fen Diomaye bu du woon ak Ousmane Sonko doo existé kat xamu la Sonko la tànn te ab sarax la Sonko joxuñu la de déedéet ab sarax ab natt moo ñu dal Sonko xam ne procès bi kat yaakaaru na la ci mu daan ne gars yi nan la votel yow njaga ñaaw bu doon yow kese waxuma la njaga ñaaw mais njaga day sax doo ko gañe nga naan doomu njaga ñaaw yeeg population Sonko la fal li nga doon tey Ousmane Sonko la li ngay tiitaroo tey Ousmane Sonko la bu la nit ñi xamee Sonko ko waral boo demee tey pale Sonko la buñ la votelee Ousmane Sonko la boo amee parrainage Ousmane Sonko la tey boo accepté sa candidature Ousmane Sonko la lépp Sonko la ko defal Sonko yi sa bàyyi dul Sonko la defal lépp du njaga ñaaw du njaga day kenn defalu la gat Sonko la defal lu ne Sonko la jële sa biir xale mu xëcc la sang la ba nga set dindi laytaay yi ñu fompal la say puub defaraatal la say laytaay sol la ay yére bébé jox la ay biberon meew noggal la ba nga màgg nga doon Diomaye ñu dugal la ci palais bi amul lu la njaga day defal ak njaga ñaaw tus kiiraay du ngeen gis ku fa kerlu kiiraay lan nit ñi di tuddee leneen di avancé réew mi ngay kiiraay naka njëkk ma xam ne dof nga yow séeréer bu dof nga yow nga naan kiiraay mooy lan luy kiiraay fet nu la paix nga naan kiiraay kii ab dof dëgg la Diomaye mi wérul Diomaye dama ne sa kiiraay gi bu yow boo ko jóge ko fam dellu woon fam jóge nga delloo ko fa doo ci am ndam Sonko seen bàyyi la fépp Ousmane Sonko ngeen di jéem a xeex Ousmane ngeen di jéem a léere ji koy Macky Sall nag nga commencé di def dégg naa jàpp nanu Lamine Daaro jàpp nanu ceeb xawma saako ceeb ak keneen koo xam ne nii léegi lan ma ko doon annoncé yaay doome xaram lay Diomaye yaa bon jàpp nga ñooñu de waaye ñun kenn dañu teree wax ñun de Ousmane Sonko la ñu àndal te ñu ngi fii ci réew mi waaw saa yoo tàngalee réew mi ñu génn doxaan ci ndeyam amuñu dara lu ni ragal amuñu lu ni tiit Sonko rek ba biir palais kenn mënuñoo xoqatal nag te kenn mënuñoo jënd xaalis jënduñu Sonko ba biir palais jàppal ñooñu ñoo xam ñun ñi ngi fii te lu ñu saf la ñuy wax fu mu ñu neexee lañ koy jibbee waaw du ñu bàyyi mu sedd du ñu bàyyi mu sedd ji ko Macky Sall nga commencé di def te yow yaa fi doon xeexal Macky Sall waaw yaa ngi commencé def noonu comme ni mu daan def kon di jël ay nit di leen jàpp démocrate
réew day am démocratie ku nekk am libération wax lu ko neex nga jël ay boy yu ndaw di leen dugal parce que ànduñu ak yow parce que dañu lay attaqué boo defoon lu jaar yoon kenn du la attaqué warkat nga séeréer bu bon nga yàq nga deru séeréer yi jaam nga doo ko baax képp kuy séeréer rusloo nga ko képp kuy deemu séeréer rus na séeréer yëpp nga gàcceel askanu Sénégal gàcceel jeunesse bi gàcceel maanaam ndaw yi la toppoon nag ñi dee wax ñëpp dangaa tardel procès bi war ñëpp doo nit ku baax nga ne nit ñi duñ ko wax pourquoi ngay jàpp nit ñi di leen tëj Touba nga dem ñu lay yuuxu Touba dem Touba di mitin ñu naan Sonko vidéo bi dugal naa ko ñu signalé ko Touba la dem ñu naan ko Sonko parce que Sonko sa baay la doo am ndam ci li nga war Ousmane Sonko foo dem Sonko da lay duma élection yi du ngeen ci am ndam local da ngeen di perte présidentiel da ngeen di perte leneen lu dul local sax da ngeen di perte mairie buñ ko defee da ngeen di ñàkk chef de village sax da ngeen di ñàkk Sonko seen baay la Sonko du seen morom da ngeen ko xam da ngeen ci xam dara di ngeen xam ne Sonko kenn du ko dir mbagg di ngeen xam ne Sonko yéen ñëpp moo leen mën nee naa leen géewu politiciens yi li ko yàlla may Ousmane Sonko waxuma la Sénégal Afrique ba Afrique jeex moom rek moo ko am li mu am ci politicien doomu aadama du juddoo Sénégal di politicien am ko ku dul Ousmane Sonko mënoo ko am Ousmane la nit ñi bëgg Ousmane la nit ñi wóolu mooy seen bàyyi ci lépp kooku kay man maa la ko wax léegi nag benn affaire dinaa la ko wax gis naa la nga def sa conférence de presse naan Ousmane Sonko saa fit la ñu bëgg laa laaj yow fan nga jógee saa fit la Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko juraat doom tuddee ko yaayam nga koy woowee saa fit na xanaa yow kon waaye yow saa lan nga yow saa teegal ndeyam yow lan nga yow Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko juraat doom tuddee ko yaayam kooku nga koy woowee saa fit na lu tax nga tuddee Ousmane Sonko doom lu tax parce que qualité yi nekk ci Ousmane moo baax te daa mérito doom ndax lan teraanga la ji ak ngor la ji ak mbaax la ji colère la ji xool nga xar kalamam mu baax yàlla def ko wàll yu set wecc def ko nit ku baax def ko nit ku gore def ko nit ku fonk colère ku fonk doomu aadama nga xool qualité Ousmane Sonko ba mu doy la nga tuddee ko doom waaw tuddee waat doom yaayam parce que yaayam soxna su baax la ki mu jur ku sell la nit ku baax la ku éduqué Ousmane la ku teg Ousmane ci yoon la jàng na alxuraan li nit ñi war a def ci nit ku baax yépp def na ko ci Ousmane Sonko ba mu doon Ousmane Sonko mu tey mii nga tuddee ko doom kon ñooñu ay nit ñu baax la tey ñooñu nga wëlbatiku tey nga woowee ko saafin na kon yow saalan nga il faut nga wax ñu loo doon Diomaye il faut nga wax ñu loo doon yow lan nga doon rek la ñuy laajte ñun loo doon yow yaay kan tu es qui Diomaye tu es qui ñi ngi signalé live bi gars yi ñu partagé ko restriction yaa ngi ñëw ñi ngi signalé live bi ñu partagé ko waaw tu es qui rek laa bëgg a xam tu es qui yow yaay kat jël nga xaalis bu ne di ko jaarale ci àdduna bi wuy ba ay millions la génnee ay millions la Ousmane la Diomaye génnee yóbbu ko biir Touba xoolal pour waa Touba jàppale ko pour waa Touba dimbali ko pour waa Touba ànd ak moom waa Touba ne ko ñafal waaye bugguma saaga sax téegalal sa fële ak sa kiiraay ñun ñu ngi ci Pastef Ousmane Sonko leen gëm Ousmane Sonko leen bëgg Ousmane Sonko leen yaakaar Ousmane Sonko leen doyloo waa Touba ne ko ñun xaalis jënduñu ñun dañuy gore ba bani dee dañuy diñ ba gani dee dëkku Seexul Xadim la ñu nekk dëkku Serigne Touba li ñuy may yépp liggéey nañu ko fii kon xaalis du tax ñu jaay suñu ngor ñu ngi ci Sonko lu ne def na ko pour waa Touba ànd ak moom ñu ne ko Sonko rek moo tax waa Touba dañ leen di sant di leen gërëm yéen a gore Touba yéen a baax Touba yéen a xam àdduna Touba yéen a gore waaye yéen a baax yéen a fier ci Ousmane Sonko yéen a bëgg ku sell ki yéen ay ndaanaan yéen ay garmi yéen ay gor waa Touba kontaan nañu ci yéen de Kaolack Touba dëkk Ousmane Sonko bu sell bi ñoo bëgg ci yéen ñëpp a kontaan ñëpp képp kuy patriote kontaan na ci waa Kaolack ni nu teertoo Ousmane Sonko nin ko jàppalee seen cofeel ci Ousmane Sonko seen engagement lépp Touba Kaolack patriote yëpp kontaan ci yéen ñëpp képp kuy patriote bëgg na ci ñoom ni ngeen def Ousmane Sonko def ko du ngeen ay jaam du ngeen ay gor nit ñu baax ngeen jàmbaa ngi nii ku goree diggaa ngi nii ku bon kaa ngi nii mais di nga ko gis
Sonko képp ku ko war di nga ko gis képp ku war Ousmane Sonko di nga ci teg sa bët barki alxuraanu karim wuyu ma gisa goo dara temps bi dafa gudd torop toogal di seetaan di xool lii xew di nga xam ne Ousmane kenn du ko war di nga xam ne Ousmane ku baax la di nga xam ne wàllu yu nga ko séqal te ku nit ñi bëgg nga ko séqal dana leer carte gi dina leer léegi Jobay jëru mu yàkkamti day leer naññi waaw Pastef rek fii lay daanale gars yi li ma leen di ñaan mooy encore une fois ngeen jënd carte yi encore une fois ngeen jënd carte de membre yi di leen ko publier di leen ko wane jënd bu ngeen mënee jëndal seen yaay jëndal seen papa jëndal seen maam jëndal seen bàjjan def leen ko jàppale Pastef bokk na ci jaamu yàlla jàppale Ousmane Sonko bokk na ci dimbali Sénégal ku bëgg Ousmane Sonko da ngay bëgg sa réew ku bëgg Ousmane Sonko kooku mooy patriote mooy ñi bëgg Sonko rek ba ngay bëgg sa réew bëgg sa jeunesse bëgg sa avenir bëgg sa Sénégal bëgg avenir ci sam réew moo ñooñu ñoo topp Ousmane Sonko naa fekk yu bon yi nag ñu bëggul seen réew bëgguñu seen njaboot bëgguñu avancement Sénégal bëgguñu Sénégal gu avancé bëgguñu Sénégal gu tekk ñooñu ñooy ànd ak doomu xaram yi mais ku bëgg sa réew bëgg Sénégal di nga ànd ak Ousmane Sonko baax ci réew mi Sonko mën a yor Sénégal Sonko la nit ñi wóolu Sonko la doomu aadama yi yaakaar te moom rek moo mën a changer Sénégal na ñëpp jënd ci carte de membre yi ñu waajal élection yi muy lokaay léegi fu mu mënti doon jàpp leen duma leen man xam ne ñoo leen man nan leen ñuus ba ni doxee silib ñoom ñëpp Sonko rek yéen ñëpp gars yi jënd leen ci carte de membre yi yéen ñëpp ngeen yore ko te di ko publier jàppale Pastef